bëgg de mu bëri tàngi ñaangi la bokk tàngi ñaangi doo bëgg dara sa kanam moo tax xama rek yaa ma gën a xam da ngay ñeme dee moom jàmbaar la moom doful xam na lu ko war de puisque xam na ñu koy yóbbu. salaamaaleykum ak Sénégal salaamaaleykum ak àdduna salaamaaleykum yéen suivre à travers Kewel Info tey ñëw fi nga xamante ne mooy Salle Thomas fekk fi ki nga xamante ne mooy Billy Boy fekk fi Liss Ndiago fekk fi Laurent Ndiago tey nag ñu jàkkaarloog ndaanaan mi Billy Boy ñëw waaye ko nag mu déw bokk internet yi. bëgg naa la jàmbaar ji maa ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay di la bëggee di la baalu àq di baalu àq suma waa koñ ku si mel ni waa Jembere bi ma jugee xam nga lu ma la sama gars yooyu yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax a baax di bëggee ñoom ndàgg xam nga lu ma la ñoom Zé booy ne si café gépp seeku xam nga lu ma la mbëru Jembere maa ngi leen di siyaar ñoom ñëpp di leen baalu àq di bëggee ñi ma àndal nii ku si mel ni Liss Déranger xam nga lu ma la Océan xam nga lu ma la R5 maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp di bëggee waa Salle bi tamit Salle Thomas di leen baalu àq ñoom ñëpp gaan di la baalu àq yow. mais bii de xanaa wóor ak li nga fi def nii yëpp. non damaa wóor kay lu tax nga ne wóor ma. waaye fi yëkkati entraînement yi métti yi. waaw mais loolu dara yàlla la ñun dañuy jël koor gi dañ koy jox lu moom dañ koy jox lu mu yellool te dañoo war a woor nag xam nga koo tooñ ay mois bu weer koor ñëwee da ngay woor damaa woor julit la julit di nga boole entraînement yi yëkkati. waaw dañuy préparer ay combat tamit moo tax loolu ñu yokk loolu si dara du si dara woor di entraîner ñi ñëpp a woor daanaka Liss ak Laurent rek a fi woorul mais ñu si des ñëpp dañuy woor ñun ñëpp dañuy woor parce que on a des musulmans quoi. xanaa combat bi nga jógee moo def jeexit ba moo loolu. waaw combat bi jee na ma de yee na ma si lu bari de waaw soo gisee Billy Boy mu njëkk ma ak Billy Boy mii nga xam ne lu bari wute na daal mais tamit yàlla baax na ñu ngi si kawam daal. mais ñu bëri nañu Billy Boy day bu ñëwee ba si géew bi day may de trop loolu waral lan. waaw non loolu moom loolu lay wax la rek loolu moom sa waay loolu moom fii lañ ko fekk góor bu sa yaram tàngee rek nga def loo war a def mais dañuy ñaan chaque jour rek incha allah yàlla suñu yaram di maîtriser wu waaw yàlla jëlee ñu si yu bari daal barke sëñ Fall. mais na lay préparé lamb. man nu may préparé sama lamb comme ni may préparé comme yeneen lamb yi rek entraîné rek du ko laajte da ngay entraîné lu wóor lu wóor koŋ maa la ko wax. gars yi ne Billy Boy daa foog gàllaaj de. mais gàllaaj ci la de lamb ji boo li amul gàllaaj da ngay dañ lay paralysé loo de da ngay dee de gisoo mbër yi fi paralysé yëpp da ngay dee de gàllaaj mooy safal moom lu tax wut gàllaaj boo wut gàllaaj da ngay dee de. bu focalisé aussi gàllaaj de trop ba doon problème. non mais da ngay waaw non di nga entraîné mais da nga wut gàllaaj lamb gi ku ne la gàllaaj amul da lay nax de mais lu si ëpp nag xam lu ma la wax lu ëpp it période mooy entraîné te maa ngi si. maa ngi am ñu waaw yàlla mu ngi may suturaal daal. wallaahi. mais combat bi mu jógee yéen jàngat si def. li ma jàngat bëri na waaw bëri na bu baax a baax man damaa mën a bëre tey su ma ñëwee di daanu yéen jël yi ñi ma xam dëgg dinañ xam ne carrément kii xama yor na mu arrière xama xoolaat bu dee entraînement la nga yokkaat say entraînement bu dee leneen ak leneen moo tax nga yokkaat sa loolu yàlla dimbali si bu baax a baax te incha allahu rabbi dañuy gën a am lu bëri. mais Billy Boy si combat bu mu jógee nii la nga préparé. waaw ni ma doon pare yeneen pare lamb yëpp laay préparé combat yëpp entraîné ànd ak ñi ma war a àndal rek yaa ngi dégg ñi ma war a àndal ku si mel ni ñoom Déranger xam nga lu ma la wax ñoom Liss yaa ngi gën a xam ñoom Océan ñoom R ñoom Laurent xam nga lu ma la wax sama gars yëpp ñi nga xam ne ñooy ànd même Zos ñi nga xam ne ñooy ànd di entraîné ñëpp def benn mafia ñoom lañ koy waajalee comme noonu rek ku si am combat tamit buñ si fekkee dañ ciy fekk am entraîné ñàkk am bañ a entraîné nekkuñ si yooyu. xanaa patron bi génn tukki moom bu patron bi génnee tukki moom mooy loolu mais waaw mooy patron bi waaw. mooy patron booy yëpp. waaw mooy patron booy loolu la yàlla def loolu yàlla nangu jër na sëru bañ quoi loolu dara ñun ñëpp on a ensemble on a jàmm gën noonu la demee. mais lu war a booloo bi. booloo bi la moo ko waral. mais ñun Jembere lañ dëkk te ñun jàmm gën la ñuy xeexal ñun dëkkuñu parcelle dëkkuñu feneen ak feneen ñun jàmm gën moo ñu ñor deret ay kii bokkoñ sax ñoruñu ay kii moo joo bokkoñ ñun non ñun deret boo xasee ba dëkk jàmm gën rek dañuy sot waaw boo xasee ba dëkk jàmm gën rek dañuy sot pousse bi jam na la waaw ñun loolu la ñuy sotee ñun noonu la ñu supporté morom muusu jàmm gën buy bëri sax dañ gaa yi pay dem faral ko puisque deret moo ñu sonal bu la fekkee ngay nelaw sax da ngay rëcc yow lu tax demoo wala dara loolu sa morom yëgal la fii dara ñun noonu la ñuy doxee quoi morom mbër yi gisoo koo si gis dañ ñoo amante yéene affaire yooyu noonu gaa dañuy yéenante noonu la dem. ñaan jàmm gën buñ boolee doon benn ñoo mën. non billaahi te ñoo ngi si sax boo yëpp instant bi nice waaw di ñaan yàlla loolu yàlla seet ba ñu dugg rek xam lu ma la wax yàlla na suñ borom waaw képp ku war a teg si làmb te sa cër nekk si làmb yàlla na suñ borom dimbali la nga am ko xam nga yàlla nit mi ngi yëngu si dara te yàlla wax na ko du ko si tekki comprendre mais ñun ñi nga xam ne bëgg nañ si dara yàlla na suñ borom dimbali ñu xam lu ma la suturaal ñu bu baax a baax ñu am si ay ndam comme ni suñ morom di ko amee
ay booy yu bees yu génn ki si mel ne Santé Junior ki si mel ne Liss bu ndaw. waaw ñooñu ay champion lañ ay Santé Junior ñooñu ay borom yoon lañ ñooñu ñu ngi seen carrière ñu ngi leen di ñaanal yàlla suturaal leen xam lu ma la wax dara bañ leen a jot ndax ñoom c'est la jàmm gën fi lañ dëkkuñu feneen Santé fi la dëkk dañ koy ñaanal yàlla suturaal ko may koy ndam bu baax a baax a baax. Liss bu ndaw ñoom Liss bu ndaw ak ñooñu. waaw Liss bu ndaw suñ doom kooku suñ doom la ñoo koy entraîné kooku combat am nañ ciy taq rip dañuy ñëw taq si rip moom day maye kanam gi rek gars yi door ko mu bëgg dee mu bëri. tàng ñaangi la bokk tàng ñaangi doo bëgg dara sa kanam moo tax xama rek yaa ma gën a xam da ngay ñeme dee moom jàmbaar la moom doful xam ne lu ko war de puisque xam ne ñu koy yóbbu stade du noonu. mais retour Billy Boy la lañ mën a xaar ci arène nationale bi. retour Billy Boy xanaa yàlla suturaal ma rek defal ma comme ni muy defal samay morom yaa ma gën a xam ñu ngi si kawam bu baax lépp lu ñu manqué woon ñu ngi si te ñu ngi koy yëkkati ñu ngi si am ndam bu baax bii passé dañoo ñëw arène nationale daanoo jël bu ñàkk fayda muy kadab te ñun ku ñu xam dëgg-dëgg xam ne ñun suñu waaw mais yàlla mooy maye quoi yàlla mooy xañee mais li ñu manqué yëpp ñu ngi si ndax yàlla boole nañu ay nit yu baax ku si mel ni Liss gaayan xamul lu ma la wax kooku jàmbaar la waaw kooku lu ñu manqué woon yu bëri ndeysaan waaw soo xoolee waaw moom mooy loolu moom instant bi gars yi nañuy xool si bët rek lu bëri ndeysaan xama su yembee moom la quoi mais sëñ Fallou nice moom dañ koy ñaanal moom champion la te man ak moom sama waay la. mais yaa ngi dem din. waaw yow ñun ñu ngi dem din ñu ngi dem lépp ñu ngi entraîné ñu ngi def lépp lu góor di def ñu ngi koy def si entraînement yi boo ñu xoolee nga xam ne lépp lu nit di def ñu ngi koy def parce que sëñ Fallou Mbacke. pare lañu gis. non déggoo li ma la xool ma rek. dañoo jóge si combat Liss ñu ngi jëm si combat Laurent ñun duñ bàyyi. Laurent tamit bëri dëkk la am de Cikiri Cikireek Cakaraak Cukurook Cagabeek loolu yëpp du dossier lamb la te bu ko Laurent jàppee mu xam ne lamb la li ma koy wax mooy na liggéey bu baax Cikiri na liggéey bu baax a baax a baax. bu jógee dëkk kay topp. voilà Laurent nag mu ngi si kawam te xam nga. léegi mën a xaar Laurent Ndiago. le 4 avril xanaa ñëw défilé lu neex ñëw daan. mais indépendance lay bëri de. maa la ko wax indépendance loolu xam nga ne lu doy waar la loolu mooy loolu ngay jour indépendance jour bi dëkk bi amee seen indépendance. waaw loolu Laurent da koy daan incha allah rabi kay. digg arène nationale yaa ngi adversaire lan lañu mën a xaar. xanaa ndam rek laa lay wax de lu may xaar rek lu ndam ba taw nii lan moo mën a xaar lu ndam parce que sax nga bëgguma ko. bu laajee xeex nga xeex bu laajee bëre. xanaa déggoo bu laajee yow kii dafa neex nga am xeex yow xeex yow da ngay xeex ñu àtte la bu laajee bakkan ku nekk jeex ñu dem mooy loolu barke sëñ Fallou nga naan ma xeex. léeg-léeg bëre waa jàmm gi wala lamb ji lamb bopp. mooy man lépp laay bëree man lépp waaw day dépendre rek si ñoom ñu koy xamal la ma la wax barke alxuraanu karim day dépendre si ñoom man moom maa ngi pour lépp waaw néew ma fi pour làmb nii rek nii ma ñëw pour lépp waaw aw ma mbëru aw ma xaritu làmb aw ma xarit damay ñëpp laay bëreel. ñëpp ngay bëree. ñëpp. waa jàmm gën rek. ñëpp la waa jàmm gën rek laa fi bàyyi. waa Samsan sox de. Baaw Jaxal. non Baaw Jaxal sama waay la. Baaw Jaxal sama waay la Baaw Jaxal sama nit la. foofu am naa fa ay nit ay kii nu mu tudd ay Cheikh Bari ñooñu. Laurent nee na ngay bëri mbéng mi war a. kii bàyyi ko foofu kii. jaxase kat la ñooñ samay link lañ samay booy lañ booyee samay booy lañ waaw samay booy lañ ñooñ samay booy lañ. jënd nga glacé. jënd nga glacé. ñooñ sa waay yow bàyyi ma waay ñooñ samay booy nga xam ne ak naa. sam kay waa yëmbal. waa yëmbal laay bëree. waa yëmbal laay bëree waa yëmbal. waa yëmbal. mais bii nii règlement bi ministre du sport teg mu ne làmb dañ koy aj. waaw billah te ñu waroon bëri le 12 la ñu waroon bëri ñu aj làmb instant bii nii léegi làmb aj nañ ko xam la ma la wax mais teewul ñu ngi si kawam ñu ngi ñaan ministre bi xam nga mu ajul ñu làmb ji te xam ne mooy suñu métier gis nga weeru koor sax dañuy entraîné billaay wallaay taalaay ñëpp maa leen di bëggee deeru woo ñëw kii boo ko amoon loo koy xelal loo xam ne bu ko defee làmb dana jëm kanam mu aj làmb ji loo koy wax. waaw mais mu baal ñu rek te jégal ñu te xam ne ñun mooy loolu ay booy lañ waaw nañu comprendre rek xam lu ma la wax yaa ma gën a xam billaay wallaay taalaay comprendre nañu rek si lu bari waaw te jéem a aji làmb quoi parce que làmb mooy suñu métier waaw bu làmb amul kër ga du neex
waaw kon dañoo war a bëree daa ma gën a xam bu dul loolu sax combat booy yi nga xam ne préparé nañ ko ñëw def seen xaalis da leen jégal quoi ñu bëree billaahi kaddu bi waaw maa ngi bëggee ñëpp rek waaw di bëggee ñëpp waaw di bëggee déranger sama waay borom Mbàkke Bawla waaw di bëggee calki déranger di woo Liss Ndiago xam nga Liss jàmbaar la tamit moom champion la ay Laurent xam nga lu ma la wax R5 comprendre nga océan gaa yëpp maa leen di bëggee déranger bu Mbàkke borom Mbàkke xam nga borom Mbàkke Bawol moom champion la moom day daj ci mbëri lu doy waar xam nga waaw day daj ci mbëri lu doy waar di leen yee entraînement man ak moom mi dañuy xuloo xeex si ay entraînement affaire yooyu noonu xam nga lu ma la wax di bëggee sama waa koñ ku si mel waa Jembere di jël nuyoo bi di ko teg loxo ndàgga xam nga lu ma la wax ndàgga xam nga lu ma la wax Zé Baye Fall Tafa sama cumbukaay gumba xam nga lu ma la wax amana gaa yooyu yëpp maa ngi leen di bëggee sama gaay ku si mel ni ñoom Alaaj Touré Khalifa xam nga lu ma la wax ëllëg gars yi maa ngi leen di bëggee bu baax a baax di bëggee ñëpp képp kuy bëggee Billy Boy maa ngi lay bëggee bu baax a baax xam nga lu ma la wax di bëggee ñëpp daal di bëggee ñëpp barke sëñ Fallou Mbacke billaay wallaay taalaay état bi kay sa adversaire bu ko gisee dana tiit non man instant yi mooy loolu néew ma si dara sax dama jeexal ak lépp moo jeexal lépp gaay waaw billaay am na benn boy nag bu xaw ma Thiès xaw ma mu dëkk kii la tudd xaw ma Thiès xaw ma musiba xaw ma Sa Thiès xaw ma kii booy boobu musiba xaw kooku xaw ma waaw bàyyi ko dem jël naa ko suuf bàyyi ko rek bàyyi ko non yow ma dara dama bàyyi ko borom yëpp booy boobu may wax mu ne mal démb waaw baax na ba ma jàpp ko bis mi ndoy ga day dame de bëgguma bis mi ndoy de bis mi ndoy gaañu na de man gaañu na bis mi ndoy ah gaañu lu ma si xam gaay jaajëf